dal leen ak jàmm ci seen Touba Actu officiel aboneel ci seen bi lay xamal sa wàllu diine ak sa wàllu àdduna di defal ay jàngat yu wér te wóor ñu ne meeku ne fan yi kat accident yi bari na lool ba jéggi dayoo te li ci ñàkk bakkan bari na lool fan yi yëpp suñu kilifa diine yi ñi ngi génn di digle ay ñaan ak i sarax ci loolu ci la Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké génn joxe ay ñaan ak i tegtal yu am solo muy ñaan ak i tegtal yu am solo yoo xamee ne nag képp kuy ab safoor war nga koo def ndax nee na mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba Sayxul Xadim kon dañuy diglu Serigne Cheikh Thioro